foog ni lépp loo xam ni day xeetoog doomu jàngoro moo ëpp ci li nga xam ni moom mooy gaañ nit ñi fii ci biir dëkk bi loolu jógee gu fi de sida ngi fi sibiru ngi fi tuberculose ngi fi ak yeneen i doomu jàngoro waaye nag ca kaw loola daa am leneen lu ñëw yokku ci kër goo dugg boo jëlee fukki nit ñett ba ñeent dañoo amee tension kër goo dugg fekk fa ñu ne la kii kat mi ngi fi woon toog démb daa def AVC kër goo dugg jabet baa nga fa toog jàpp ci nit ñi kër goo dugg cancer mos naa fëgg ci buntu ba loolu daa ñëw tegu ci la nga xam ne nii moom lañu fi fekkoon te nag juróomi mbir dong la am nay doomu jàngoro yoo xam ni bokk na ca la koy yambal cey bu ñu ñàkkoon xale yi ci pays ñàkk leen ci papillomavirus kon cancer bay jàpp res wàññe ko cancer bay jàpp buntu butitu njurukaay daal di jóge fii ci biir dëkk bi am déet nga daal di ci yokk ni kat ay ca leen ñu bàyyi toox ay ca leen ñu tere sàngara ci biir réew mi ay ca leen ñu seet geneenu façon nu lekk wàññi xorom si ak lay indi xorom wàññi la nga xam ni moom mooy lépp loo xam ni daa xeetoo ko diw maanaam lu niin wàññi itam lépp loo xam ni daa xeetoo suukar su bari ci biir dëkk wax dëgg yàlla loolu yëpp bu ñu ko defoon lu bari daal di jóg ci yëf yi bu ñu ko defoon fépp fu cancer daan rey téeméeri nit juróom benn fukk ya duñu dee ndax cancer leneen leen di yóbbu de waaye du doon cancer lii ma leen wax tënk ko nii ci wax bu gàtt bii nii bu ñu ko defoon mën na yàlla mën nañu dimbale ba fu téeméeri cancer waroon a am ñeen fukk ñoo fay am waaye lu tax loolu mënut a sax fii ci biir dëkk bi xam nga loolu dafay laaj ñu def lii nga xam ne moom la ñu tudde programme national de lutte contre le cancer comme nañ ko defee ci sida comme nañ ko defee ci tuberculose ak yeneen waaye nag programme du kayit rek boo xam ne bii da ngay bind teg fi déedéet programme da ngay jël alal def ci programme da nga koy seet ak a seetaat ndax ma ngay jaar ci yoon ba nga ko bëggee bés bu nekk semaine bu nekk weer wu nekk at mu nekk xool ndax yaa ngi def ay jéego comme nañ ko defee woon rek ci sida boo paree ca loola nag nga ni ma waaye góor gi xaalis amul man la xaalis am na pon mii boo noon ñi ngi koy taxé ma ni la waaw lan lañ ci jële 22 milliards waaye gis nga boo ci yokkaatoon ñetti 15 de bant mu nekk laa la wax waxuma la dërëm de ñetti 15 bant mu nekk mu jur 20 milliards sàngara si bu doon gramme sàngara bu génn rek nga ni 100 francs xam nga kon dina wàññeeku waaye da nga ci jële lu tolloog 100 milliards waaw lépp nag lu xeetu xorom ak diw ak suukar dugal ci bitik nga xool lan moo ko fa amul yeel askan wi yëpp ne leen dama ci yokk dërëm ci produit bu ci nekk rek am diw mbaa suukar mbaa xorom naa ci yokk dërëm xam nga kenn du koy dërëm boobu di nga ci génne 600 milliards boo jógee ca loola sëñ bi nga yokk ci ne nit ku nekk rek nay fay assurance su boppam 1000 francs 1000 francs nit ku nekk employé bu nekk 10 000 employeur bu nekk 10 000 cotisel 10 000 liggéeykatam góor gi di nga weesu 1000 milliards 1000 milliards yooyu boo ko jëloon jox ma ko man Abdou Aziz Kassé xëy na ma takk ci ñaareel ba ñetteel boo ko dugalee ministère de la santé pexe soxla si bari nañ de dañ koy daal dugal ci leneen soxla boo ko fabee dugal ko ci agence itam ñu dugal ci la ca bokkul wala leneen waaye wooyal assureur yëpp ne leen toog leen bëggatuma kenn fii ci Sénégal di fi faju tey fay
waaye kon xam nga paj daal di teggeeku ak la ñuy dugal ci alal ci paj daal di teggeeku ci nit ñi bu teggeekoo ci nit ñi kon xam nga ministère de la santé lu bari wàcc na ko xam nga kon moom lu muy yelloo léegi jàngale xam nga kon lu mu yelloo prévention ñàkkal ma xale yi prévention fexeel ba ndox mi jaar yoon fexeel ba lii jaar yoon ba la lële mba jeexital yu bari wàññeeku kon dama gëm ni loolu may wax nag waxuma ko sànni de dama demoon di jàngale ji université bu ñu naan Harvard benn at génne fa waxtaan bii ci benn semaine waxtaan dëkk yu bari daal di ci jël aslëf yanu yóbbu seen dëkk di ko def fondation Bill Melinda Gates daal di ciy jël di ko ji ci yeete American Cancer Society daal di may def seen ambassadeur international ba pare daal di ciy jël def ko programme tudde ko Prevent 20 maanaam prévention 20 waaw loolu yëpp nag wax dëgg yàlla fii Sénégal am ay doom yoo xam ni xam nañ am na luñ ci xam waaye duñ leen déglu tuuti rek ñu def ci programme déglu leen tuuti rek waxtaan bii nag nit ñi di nekk di waxtaanee ci biir réseaux sociaux yi melentaan ba màttoon na nit fële kii daal di koy mbëkk fii kële def na lii oto bi jaar na fii dugg na fële car rapide bi def nii def na la gis ngeen bu ngeen jëloon waxtaan wi tas ko ci biir Sénégal njëriñ daal di génn waaye lu tax loolu mënta nekk looloy sama problème fi ma toll. jërëjëf jërëjëf.